képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Touba ca kanam Nourou Darayni sous commission leeral ñoo ngi leen nuyu bu baax di wax ne tey jii démb ak tey ñoo ngi woon HLM ya tey bu jógee daara Hizbut Tarqiyyah jëm jumaa ju mag ji fii nag comme niñ ko xamee woon ñun ñëpp lëndëm gu taratar moo fi nekkoon waaye tey la ñuy doog a noppi nii dese nañ tuuti waar lu ko dalee corniche Guédé jëm jumaa ja waaye lu ko tàmbalee ci daara Hizbut Tarqiyyah jëm ba corniche Guédé comme ni ngeen ko gisee nii rek lii lépp nag bu mënee nekk seeni ñaar téeméer moo ko waral muy ñaari téeméer yu ànd ak pas-pas wala nga ne ñaari téeméer yu am jom. Touba ca kanam Nourou Darayni laaj lu ñu am di ko def fu ñu xam liggéey baa ngoog noo ngi nii ci tali bi di leen wan liggéey bu sell bi nga xam ne sous commission leeral bu Touba ca kanam moo ko def. ci fàttali liggéey bi ñu ngi ko tàmbali 2019 indi woon 1960 lampes 2020 ñu indi 5000 lampes 2021 ñu indi waat yeneen 5000 lampes 2022 ñu indi yeneen 5000 lampes lampes yëpp soo ko boolee mu nekk 15000 lampes installation bi ñu nekk nag ci programme 2022 la bokk ndax comme ni nga ko xamee lamp yi ñu ngi ko tàmbali ci jeexatalu atu 2022 moo tax liggéey baa ngi nii 2023 bi tamit am na ay lamp yu ñuy seenu daanaka fi mu ne biir corniche bi daj na kàpp daanaka ay poche yu ndaw ñoo ci des ba tàmbali nañ génn corniche bi ak lenn ci ay village yu wër Touba su ma nee village nag su ma nee village maa ngi ci jublu Ndindi Tindodi Daaru Karim Kéré Mbay Kéré Ndaw ak yu mel ne moom ay yu mel ne ay Daaru Saw ay Caaween yooyu yëpp daanaka def nañ fa ay lamp la ko dalee tamit jumaa ji ba kër sëñ Sidi Muxtaar tali bu jógee jumaa ji jëm hôpital ba route Daaru Musi foofu def nañ fa ay lamp ñi ngi yem juste rek fi nga xam ne mooy kër sëñ Sidi Muxtaar fi poto yi yem commandé nañ ay poto ba incha allah mi ngi si yoon bi léegi mu agsi nga xam ne sëriñ bi moo ñu ci joxoon ndigal dañ koy àggale ba wër hôpital Cheikhul Khadim fi ñuy wax hôpital bu bees bi lu ko dalee tamit jumaa ji ba Aliya foofu it def nañ fa ay lamp ci tali bi tey ñoo ngi woon tali bu jóge bu jaar Guédé jaar HLM génn jee daari Hizbut Tarqiyyah liggéey bu selli baa ngoog lii lépp nag su ma dee nekk seeni ñaari téeméer moo ko waral ndax leer daa nekk nit mënta ñàkk tey suñu dëkk bi ñëpp xam nañ ne mooy dëkkub leer di dëkkub xam-xam di dëkkub mucc di dëkkub rawaay kon liggéey bu sell baa ngoog sous commission leeral ci njiital Serigne Khadim Dieng ak jàmbaar yi mu ko àndal lépp yëpp ñu leen woon fu seen ñaari téeméer dugg ndax dafa nekk lu am solo laaj murid yi lu ñu am di ko def fu ñu xam kon bokk bu ngeen di toppee dinañ leen wax tànk baa ngi ba fi ñu dugal seeni ñaar téeméer ay ca murid Touba ca kanam Nourou Darayni ñàkk cee def sa koppar wóorut lu Serigne Mountakha Bachirou waxoon rek yàqalul kenn dara du tee ngay joxe addiya sa kër Serigne du tee ngay siyaare sa Serigne te du tee ngay joxe weer bu nekk ñaari téeméer moom de ku teel a joxe boppam ci liggéey bi la ba ñuy
door a tàmbali 2017 wala 2016 nga xam ne boobu toogul toogaay bii mu nekk ba nga ko seetee loolu la waxoon taggal boppam ak juróom-ñeenti murit yi nga xam ne seen loxo jërul seen ginnaaw bi mu nekkee Serigne Touba yàlla na fi yàgg lool te ànd wér mu ne ku yokk da ngay yokk te yëg na ne yokk na faaw mu yokk taggal boppam ak juróom-ñeent fukki murit yoo xam ne ay murit saadix lañ te seen loxo jërul seen ginnaaw kon ginnaaw moom moo ne woon dee leen xool ci man bu ngeen bëggee mucc kon wane na yoon wi nañ xool ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir roy ko saxal weer ñaari téeméer si Abdou Karim Mbacké borom maxaarimul axlaax moom it waxoon na lu mel noonu ne woon na Touba ca kanam moom képp kuy wut yàlla te jaare ko ci Touba ca kanam moom dana di nga ko am waaw moom néew mën na am nga am ko waaye dana képp kuy wut yàlla jaare ko ci Touba ca kanam di nga ko am Touba ca kanam nuuru daare ni boo ci joxee sa ñaari téeméer mel na tabax ngay hôpital Touba ca kanam nuuru daare ni boo ci joxee say ñaar téeméer mel na jëmbat nga ay garab Touba ca kanam nuuru daare ni boo ci joxee sa ñaar téeméer mel na ne fekk nga ñu amul woon ndox nga yóbbu fa ndox Touba ca kanam nuuru daare ni boo ci joxee say ñaar téeméer mel na fekk nga ay murit yu tumuranke ngir jàngal seen njaboot nga jàngal leen Touba ca kanam nuuru daare ni boo ci joxee sa ñaar téeméer mel na fekk nga ñoo xam ne amuñu lu ñu xéewloo nga dimbali leen Touba ca kanam nuuru daare ni boo ci joxee sa ñaar téeméer mel na fekk nga ay jullit yu amul luñ fajoo nga faj leen Touba ca kanam nuuru daare ni boo ci joxee sa ñaar téeméer mel na fekk nga askanu lëmm wu nekkoon ci lëndëmu crise boo xam ne mënuñu yar jur mënuñu denc dara luñ yor ñu ginnaawu leen jël ko boo ci joxee sa ñaar téeméer mel na defal nga leen ay lamp ba ñuy niitu Touba ca kanam nuuru daare ni boo ci joxee sa ñaar téeméer mel na jàppale nga kër docteur yi ngir ñu am ay matériels yu ñu fajoo Touba ca kanam nuuru daare ni boo ci joxee sa ñaar téeméer mel na ne it dimbali nga sapeur pompier ñi nga xam ne ñoom seen devise du lenn lul dimbali nit wala faatu kon liggéey la bopp bu am solo bu sell bu yomb bu bari njariñ kon ay ca murit liggéey baa ngoog lekk lu ñu am di ko def fu ñu xam fii nag lañ yemagum noo ngi tàmbalee corniche bu Guédé jëm ba daare Hizbut Tarqiyyah waaye incha allah suba danañ ko àggale ba jumaa ja kon ay ca murit liggéey baa ngoog ba mu laal suuf. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.